Alors, man maa ngi tudd Awa Djiga Kane, je suis actrice comédienne sénégalaise et je suis animatrice à la RTS. waaw mais sant yàlla parce que film bi yóbbu nañ ko FESPACO jógee na foofu aussi dem na fee ci Canada mu gagné fa ay prix macha allah donc tey nag dañ koo indil suñu public bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom parce que film bi à la base olof lañ ko wax après ñu sous-titré ko en français donc tey lañ ko yekkal waa Sénégal et résultat yi ñu gis yëpp suñu xol da cee neex. Parce que jéggaani am na mais boo joxee sa waa dëkk nga gis ni lekk nañ ko ba suur ba gàll ba yuuxu dëpp bool yi di fecc loolu rek dafa doy sant yàlla. waaw jublu ñu ci lu dul dénoncer nag mooy wax ne problème bi am na fléau la mu ngi ñuy topp aussi bien au Sénégal que pratiquement c'est un peu partout dans le monde ñëpp xam nañ ni xeesal léegi mu xees nga xees ak nga ñuul da nga koy def mais nag rafet. dëgg la am na solo jigéen dafa war a rafet jigéen dafa war a taaru mais soo demee nag ba nar a rafet indi la ay feebar yi nga xam ne heure bi nga war a rafet da nga koy tëdd di ko feebar am na lu ko gën donc man maa ngi ci milieu bi pratiquement depuis 2013 donc bu ma amee possibilité di interpréter ay rôles yi nga xam ne damay alerter pour jéem a bàyyeeloo xel jigéen ñi pour ñu bañ a feebar bañ koo def ba mu indil leen lii gëmloo leen seen bopp xam ne taar du ci yaram taar du ci mèche bu gudd taar du ci perruque mais taar ci jikko la taar ci xol la taar ci xalaat la. mooy loolu rek xeesal du mbokk boo amee xaalis xees boo ñàkkee xaalis ñuul loolu la peut-être que début bi c'est parce que dama amoon jëkkër ji nga xam ne macha allah daf ma doon jox may jënd xeesal mu neex mais jëkkër ji ba ma abandonné yóbbu ay moyens dafa yóbbaale sama teint donc loolu moo tax après feebar bi daal di ñëw installé wu ñëpp xam nañ ne feebar c'est coûteux surtout lu mel ni cancer donc li ma am dugal naa ko ci moom de temps en temps mu ñëw sànni ma garab demaat à la limite gisatuma jëkkër bi taxoon may xeesal maa ngi ñàkk sama santé sama doom mu jaral ko mu def ay sacrifice ba muy sol ay yëre jigéen pour rek mën a gagné pour ma génn ci li nga xam ne mooy xeesal bi mu daal di dugal diggante doom ak yaay nga xam ne loolu dafa am solo lool muy mbëggeel amour maternel bu ko jaral mu def sacrifice yooyu yëpp pour éventuellement ma wér. xëy na xeesal dafay benn exemple bi ñu jël rek par rapport ak li xew ci réew mi parce que léegi ñu ngi wax BBL léegi ñu ngi wax ay suppositoire yu yokk gannaaw ñu ngi wax li nga xam da nga koy pikiir say ween pour nga am ween ñu ngi yokk ay tuñ ñu ngi xeesal ay tuñ pour am lèvre rose ñu ngi yokk est-ce que jar na ko et puis njariñ loo fekkee li ngay def tey yaa ngi dugg ci peut-être ci benn clinique pour yokk dara mais est-ce que di nga ko fekkee est-ce que jar na ko lan la sunu borom lan la ñu digal par rapport ak loolu xëy na foofu dafay xaw a personnel mais loo ci mën a dégg maa ngi conseiller xale yi nga xam ne ñu ngi may seetaan ñu gëm seen bopp yàlla jeexul taar du ci kanam taar du ci teint taar ci jikko la te li gën ci àddina mooy nga gëm sa bopp te xam ne loo fëgg buntu boo fëgg da nga koy ubbi si sa jom ci sa fulla ak sa fayda ak ni la yàlla bindee.